أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل الرحمة ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيد الوجود وعالم السحود سيد الأولين والآخرين محمد ابن عبد الله gannaaw ba ñu mësee seetaan tàmbale ji bismillahi rahmaani rahim ñi ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah macha allah taala ni ngeen ko gisee macha allah TFM macha allah taala ngeen ko gisee ci seen la SSP TV mi ngi noonu tabaski ren ji yéen a ngi fi nga xamante ne bii nag moo di Kër Massar macha allah taala ñu ànd suñu imam bu baax boobule imam El Hadj Abdoulaye Faye nii rek lay daal di demee ci tabaski bi mi ngi noonu mu mel ne rek imam mooy lewetal gàttam macha allah taala mu ànd ak njabootam mi ngi noonu waa quartier bi yëpp ñi ngi noonu daal di taxaw ci li nga xamante ne moo di imam de xaar imam daal di lewetal gàttam ñoom it ñu mën a am audace bi daal di dem lewetali seen gàtt macha allah taala mi ngi noonu sibu leen alhamdulilah macha allah di leen ñaanal tabaski bu neex incha allah taala di ñaan yàlla lu loo xamante ne bii ñu ngi ko fii doon ñaan yàlla nañu ko yàlla barkeelal bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni rek ma daal di laaj ci papa yi nga xamante ne bii ñoo fi daal di taxaw ñu laaj leen nu ñu gisee li nga xamante ne bii moo di tabaski ren ji ak imam Abdoulaye Faye. amiin yaa rabbal aalamiin noo gisee tabaski ren ji fii nga xamante ne moo di Kër Massar. sant yàlla bu baax sant yàlla bu baax rek. waaw ni moom yàgg naa am ndax dëkk yu mag yëpp loolu la ñuy def. Touba Tivaouane yëpp nii lañ koy defee waaye nag Dakar moom ñu ngi koy doog commencé yal na ko yàlla yàggal. amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf mu mel ne rek ñu amaat suñu beneen papa rek mi ngi ci biir gox bi moom it fa la dëkk papa ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. ñu ngi sant ñoo ngi leen di fay yal na yàlla suturaal leen yal na buur yàlla yokk xéewal yi ndax lii moom ñetti at a ngi ñu koy waaj waaye nag tey jii ci mbas mi la ko yàlla dogal waaye yal na yàlla suturaal jullit ñëpp yokk xéewal yi Sénégal daal nii ñu ko manko yal na ko yàlla dolli waaw am nañ xéewal waaye yal na yàlla dolli xéewal gi yal na yàlla suturaal papa noo gisee tabaski bi nga xamante ne bi waroon nañu ko defee ci biir jumaa ji ñu defee ko fi nga xamante ne moo di ci biir terrain bi ana ban yëg-yëg nga ci am. waaw loolu lu rëy la ndax boo gisee mbooloo mi xam nga xajul ca jumaa ja ah xam nga bu doon lii bu doon bayal bi xam nga duñ mën a dem fële parce que bayal bu fa am moo amul bayal la fa amul boo xamante ne bii mën nañ koo kii mais nag lii moom xéewal la yal na yàlla yokk xéewal rek yal na yàlla suturaal jullit ñëpp. waaw macha allah mu mel ni rek suñu waajur mi ngi nii taxaw dañ koy daal di laaj quelques questions rek salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. ñu ngi lay fay bu baax. alhamdulilah ñu gis la tabaski ren ji nga daal di ko defee fi nga xamante ne moo di si terrain bi ak li nga xamante ne bi xew na si dëkk bi yëpp nan nga ko gisee. waaw xanaa jël matukaay yi rek ak yéene def ci ñaan yàlla jëlee ko fi jël matukaay yi ci masque yi jël matukaay yi ci gel yi organiser ko fii espace bi moo gën a yaatu di dajale nit ñi ci biir jàkk espace bi boo amee lii la diina bëgg te réew mi soxla na ñaan comme ñu ngi liggéeyi ñu ngi xew suñuy xew ñu organiser lii jooytu yàlla tuubal ko ni ko nu ngi nii mënunu yàlla jéggalal àddina bi jéggalal Sénégal ba mbas mi jóge fi yàlla mën na ko fi jële ci barka astaghfirullah. incha allahu taala. li ma bëgg imaam def ci mooy sunu général bi Birane Diop ak général Tine bu gendarmerie def nañu lu rëy si comico bi kon loolu la ñuy ñaan nga ñaanal leen julli ji bi ñuy julli juma nga def ñaan ñaanal leen ñu baax lañu ñu xam li ñuy def yàlla may leen wér sutural leen ñu yore kaaraange bi dem ak yoon loolu la ñuy bëgg may loolu laa lay ko incha allah macha allah taala mi ngi noonu suñu imaam waaye mu mel ni rek gis naa am nañ fi suñu benn njiit boo xamante ne bi organisation bi yëpp moom moo ko waral macha allah sëñ bi ñu ngi nuyu. waaw ñoo ngi leen di fay macha allah. bëggoon nañu xam tur bi. waaw Mamadou Sarr laa tudd. waaw alhamdulilah kontaan ci bu baax a baax parce que korité bi gisoon nañ fële dafa xawoon xat macha allah. ñu bëgg mu gën a yaatu moo waral ak paaw comico yi sàqu loolu moo tax ñu indi ko fii nii pour mu gën a yaatu macha allah loolu gën a tax ñu julli fii itu Tabaski tey bii loolu moo tax macha allah te di ziyaare ñëpp tamit parce que liggéey bi sant nañ ci yàlla bu baax a baax. alhamdulilah man maay adjoint secrétaire bi si jumaa ji man maay adjoint macha allah ñu taxaw partout taxaw nañ fu nekk. pour lan bis bi mën a réussir rek macha allah ñoo ngi leen di ziare yéen ñi taxaw fi yéen SSP TV gis nañ seen liggéey bi ngeen di def si koñ bi à travers tamit internet bi gis nañ ci li ngeen ci def ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax macha allah.
jërëjëf nee naa la nii rek lay daal di demee li nga xamante ni moo di SSP TV saa su nekk rek lépp loo xamante ni mi ngi xew ci gox yi wala ci biir gox bi nga xamante ni moo di Comico Kër Massar dara du leen ci ump incha allah ci tabaski ren ji xam naa nag dañuy daal di xool ki nga xamante ni moo di suñu kilifa ci biir organisation bi incha allahu taala mu teg ci quelque cadre. waaw mi ngi noonu li ma leen ko waxee woon ca njël noonu rek lay daal di demee saa su nekk ñu ngi ba tey ci fi nga xamante ni fa la ñu jullee tabaski mu mel ni rek am nañu fi suñu kilifa bi nga xamante ni bi moo jiite organisation bi xaaj na ngi la nuyu bu baax di la ziar. ñoo ngi lay fay soxna si bu baax a baax. macha allah ñu gis la tabaski ren ji mu mel ni yow yaa jiite organisation bi macha allah ban yëg-yëg nga ci am. waaw xanaa di sant yàlla bu baax a baax di sant yonent bi bu baax ndax day xam ni wax dëgg yàlla lii daf ñoo jural mbégte ngir mbégte mii nu mën a jural am na tàmbali waaye amul ak yemu ngir suñ ay wayjur bëgg nañ lu mel ni lu tollook ñetti at ci ginnaaw ñu doon jéem nag waaye sottiwul sunu borom ci sunu loxo la ko jaarale kon loolu duñ ko ndamoo dañ ko sant yàlla ndax xam ne yàlla lu mu la jox tey dégg na lu ëpp loolu dañ ci sant yàlla bu baax a baax. macha allahu taala si am nañu itam suñu Seyda moom it mu mel ni tey jii lañ ko daal di gis fi nga xamante ne moo di ci organisation jumaa ji Seyda ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. soxna si di delloo ziar bu baax a baax maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di sant yàlla di julli ci yonent bi waaw ziar naa leen bu baax a baax. noo tudd. man soxna Jemme. waaw tabaski ren bi moom man dama am mbégte bu rëy a rëy ndax lii c'est la première fois ma dund ko fii si cité bi te dañuy ñaan yàlla lii continuer lii mbégte la lii ndamal julit la kontaan nañ bu baax a baax yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp ñu fi ñaan waaw wéral baat yëpp ñaanal imam yàlla na ko yàlla defal jàmm ñaanal kilifa yëpp ñaanal suñu kilifa yi jiituñu waaw ñi fi nekk yàlla bàyyi leen fi ba si kanam kontaan nañ bu baax a baax man de am naa kontaante bu rëy a rëy wax dëgg yàlla. gisee organisation bi xew fii macha allah taala mu mel ni rek sànq bi ñu la gisee ci biir nit ñi yaa ngi am mbégte ak contentement bu rëy macha allah. lii moom soxna si man comme ni ma la ko waxee dama am contentement bu rëy a rëy ndax man lii c'est pas la première fois ma dund lu mel nii si ay organisation parce que dañoo am association bu mag boo xam ne ñu ngi koy dund waaw ñu def conférence ak mois de mars kon lii ba ma ko kii waxee nii ñooy bokk oto chaque jour 82 ba ma ko waxee dama am kontaante bu rëy waaw am mbégte bu rëy xam nga loo dund buñ la ko waxee da ngay am kontaan surtout lu dul ci mbiru yàlla ak yonent bi boo koy dund da ngay am contentement bu rëy rëy da nga ciy fier wax dëgg yàlla ma am contentement bu rëy rëy dund lii te yàlla nañu yàlla boole fay ñu ñëpp waaw yàlla na yàlla defal jàmm nangul ñu suñuy tabaski nangul ñu suñuy ñaan lii daal yàlla na fi continuer daal jumaa terrain bi daal ñi ciy def lii chaque at ñëpp fekkee waaw. ñëpp fekkee yàlla dàqal ñu coronavirus incha allahu taala bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye neewoon naa la nag SSP TV du bàyyi dara ci li nga xamante ne bi moo di jullik tabaski ma ci daan ànd ak sama papa El Hadji Pape Diouf seen reportage ngeen di ànd ak Seyda Coumba Sall macha allah taala di leen sant di leen gërëm amoon itam mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci émission bi nga xamante ne bi mooy tabaski bi macha allah yal na yàlla barkeel leen barkeel ñu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.